ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Pout Dagné ga ca nooto ga ca kees la fa xew yéene kaay pare guñu ci yëral xët mu njëkk Source A seen nas ndaw su fa faatu ñu ne duñu ko suul ci armée yi dëkk ba ndax géwél la yéene kaay bi nañu ci dëkk ba mu cosaanoo ñu naan ko kisaan foofee fa la ñu ko mujjee denc journal bi nañu donte autorité administrative yi diggée woon nañu ne danañu taxaw ca kaaba réglé ko taxul ñu réglé ko la waa dëkk ba wax loolee moo am néew ba kenn suulu ko ci armée yi Pout Dagné lu ni mel Source A mi ngi ñuy wax ne duggulet muy am ca village ba 2019 dundoon nañu ko fa waaye bu keroog bi moo gën a garaaw ne budul woon ak gendarmerie askan wa danañu fa rayante Vox Populi nañu ñu bare ngi ñaawlu la xew ci Pout Dagné journal bi yeggee ñu ab communiqué bu bàyyeekoo ci waa RADDHO waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak waa Afrikajom Center ñuy ñaawloo ko naqarlu doxalinu chef de village bu Pout Dagné ba ñoom ñetti kuréel yooyee xeex lu jëmale kanam ak yelleefu doomu aadama yéenekaay bi nee nañu ñaan nañu kilifa diine yi ci réew mi ñu yëkkati seen kàddu wax ci xewet wi ndax coowal waaso bu ñu ko seetaanee bayal ko fa mu jëmee réew mi du doon jàmm leneen lu am ci réew mi te du jàmm mi ngi ci l'Observateur mu di loomaate gu réy gi am ci diggante ñi am ak ñi ñàkk ci Sénégal yéenekaay bi nañu enquête la bu ñu def jëmee ci pouvoir d'achat bu sénégalais ci diggante 2018 jàpp 2019 enquête ba feeñal ne ñi ñu tuddee ay risque te ñu fare ci Ndakaaru li ñuy soxla ci koppar at mu nekk ngir mën koo dundee toll na ci ñaar fukki millions ak ñaar ci jamono joojee enquête ba nee na waa kaw gi ñoom juróomi millions kott la ñu soxla ngir mën caa dund atum lëmm tir bi nañu fii ci Ndakaaru ñu bari ci askan yi société bii di Sen'Eau moo leen far bëgg a soppi wala kaana ne bu weesoo li mu war a jox nit ñi dim ndox mu doy defu ko dëkkee leen a marloo ak a merloo léegi nag nit ñi mënatuñoo yor ñaari dërëm ndax facture yu seer tir bi nañu bu facture yu seeroon sax te askan yu mën a gisum ndox ñu mën a wax waaye dara cim ndox duñu ko gis ay coupure yu ndox yu dul jeex la Sen'Eau dëkkeek askan yu guddeeg bëccëg yéene kaay bi dañu wax ci xëtamu njëkk ne askan wi ak coono bi leen Sen'Eau teg njiitu réew mi Macky Sall moo ci war a taxaw régler ko mu féete boor war fu quotidien nañu moom njiitu réew mi Macky Sall ni mu ko baaxoo bu at muy jeex di defub discours à la nation ren waa Sénégal geetaru nañu ba dëgër di ko may nopp tey xaar mu wax leen lu ñu mën a dégg fi ko ñëpp yi xaar ak di ko fa séentu yéene kaay bi ne nañu bokk na ci mu wax lu leer ci mbiri troisième mandat bi wax ci mbiri emploi des jeunes waxit nit ñi croissance bu Sénégal ana fan la tollu dëgg-dëgg atum 2021 gii di tàggu journal Sud Quotidien mi ngi koy diril cin li mu gis ci 2021 gi moo di at mu metti te jaxasoo feebaru coronavirus bi mayul nit ñi dara variant bu jël bëri gër rek beneen ñëw ñu nekk ci diggante delta beeg omicron bi polio gi wane fi boppam ci 2021 gi école yeeg université bi di gën a tar ndax jafe-jafeek nekki nu bon koppar yu bari ci xët mu njëkk journal La Témoin 185 milliards 200 millions yéenekaay bi nee nañu comité national bu yiteye nee nañu moom la ñu jëlee ci ressources extractives yi daaw jéeg mu di ci 2020 gi les éco nañu la ciy ñu rek moo di xaalis boobee ak li muy bari liggéeykat yi ci secteur bi ñoom gisuñu ko ñu gis ci xët mu njëkk Libération waxi milliards yu bari yéenekaay bi nañu détournement yu bari yi ñuy wax ne moo am ci réew mi di ko dégg ci diggante IPRES SICAP Poste Finance LONASE ak Trésor lépp boo ko calculé mi ngi toll ci fukki milliards ak ñaar yu teg ñaari téeméeri millions maanaam 12 milliards 200 millions